te ngóor gi ñu yor di ngóoruk iblis waaw faw ñu leeral waa Sénégal ñu xam lan mooy ngóoruk iblis. ngóoruk iblis même boo nee jullit nga boo nee croyant nga ni musulman nga ni aspirant nga te iblis représentativité am nekk fépp ak ci ñëpp iblis mën naa fexe ba doo tàmbalee ci yàlla waaw iblis boo yore nguuram danaa la waxal lu la neex wëndeelu ba dellu si nag soog a tudd yàlla du doon duñu ko tey du doon ci ñoom li muy nguurug iblis a tax iblis bu ko neexee ki koy représenté ci sa wet danaan la da lay inspiré doo wax mukk bismillahi rahmani rahim doo ko wax est-ce que nguurug yàlla am na loolu c'est le commencement de tout acte wallahi pour les croyants et musulmans bismillah au nom de Dieu wallahi wallahi il faut Sénégalais yi yeewu néew ñu nañ fi jóg ñoom tey néew ñi it système bi nga xamante ni bi Iblis moo ko coiffé na fi jóg tey waxuñu loolu ñun ay réforme la ñu proposé réforme yi mooy lan mooy lenn lu nekk lu ñu amal lu nekk constitution bi amal ko ñu xool daal di xool waxi ku tedd ki settantal ko ci Matlabul Fawzayni ci Nahju ci Matlabu Chifa yi wut ci loo xamante ni bi moom la ñuy tuddee moom la ñuy def li ñuy tuddee réceptacle référence ñëw ñu tubaab yi dañoo bon le lépp de am na lu ñu baax la waaye baax li wuñu lépp dem ab jullit dul baax le lépp asamaak tubaab dëgg la bu ko defee nag war ma ji nga xam ni loolu sama bopp laay wax man la concerné war ma ji nga xam ne dama koy bàyyi xel surtout ci ñaar ñii ci Macky ak Idrissa ci jërëjëf Serigne Touba ji ma dégg ci seen làmmeñ te déggatuma ko xam nga lan moo tax lii tax duñ ko mën di wax toujours mooy lii ma leen wax ba tey génnul foofu maanaam seen nguur yi day loo nguuruk àdduna day loo xam ni Iblis moo ko coiffé boo bëggee wax tey lu baaxee bu ne la bu subaa bu ko wax ndax dégg ngeen ñu waxati ko ba élection yi jàll léegi ñoom gis nga ci kenn ku toog ci rajo mbaa télé ni jërëjëf Serigne Touba waaye xoolal ku tedd ke yërmandeem bañ ciy wut lañ ca doon wut itam teewul mu jox leen ko ba ñu amee lañ ca doon wut itam waxatuñu man nag looloo taxoon ma gën leen a jàpp néew ma dinaa bàyyi kenn ndax man musuma bàyyi kenn waaye nañu bàyyi xel ci li may wax ndax je suis extrêmement conscient ana nabilun xam ngeen ni réew mi ki fi nekkal ku tedd ki nekk fi suyuux yépp nekk fi sang yi nekk fi ma gën a xeebu jóg ni damay taxawal benn opposition radicale pour def face à face ak ñoom xam ngeen loolu bala ñu cay egg lu ñuy seetaat lay doon dafa laaj xel étape par étape dañ leen di may tuuti ba xam lii ñuy wax ñoom dinañ ci d'accord wala duñ ci d'accord buñ ci dul d'accord ñoom ñëpp ñu abal ñu parce que am nañ ñeneen ñu jàng ni ñoom ba noppi te gëm li may wax te mën a jiite réew mi leen nay mën a am ñun waxu ay proposition la ñuy joxe de ñun néewuñu ak ay néewuñu dal na fi di jóg ñun dañu ne rek nañu wut base de référence à partir de la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul def ko mbànd day attan lépp supporter lépp looloot sotti ci ñun loolu lan wax bu ñu ko nanguwul wóor na Ahmadou Bamba dinañ gis mbir man Modou Mbacké maa wax loolu ngeen baal ma ak nag xam naa xañ na damaa ko bul fàtte abonné ci chaîne bi di Sénégal Info TV te boo abonné wu lépp nga seen vidéo partage ko te bés ko def notification ndax vidéo bu dugg li ñu mën see jot Sénégal Info TV seen bi fi nekk la askan wi alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah